duma jéegu kooru fajar yooyu yow dem ma soxla defal sama ndogu toog di la xaar boo wala téléphone nga may wax ay waxi suuf. voilà yow loo yàkkamti yow bi ngay woote man maa ngi wax ak sama mbër mi si beneen téléphone bi mais le problème. waxi suuf mu ci dégg moo ma jaaxal. loolu mooy problème bi parce que li ñu war a jël li ñu ko war a dugal suuf bi ñu ko dugal il faut ma expliquer leen naka la parce que li saf xaalis ah attention voilà. da ngay tey man dinaa jël sama temps lu toll ne weeru koor ma xëy defar sama ndogu bu ne mu des samay table toog di la xaar ma lay woo nga may wax ay waxi suuf. loolu la xanaa nga fàtte ne bu jabar nga fi bàyyi. loolu mooy problème bi galaaj gi ñu doon war a dugal suuf loolu laa doon expliquer mbër mi tu as compris da ci def xaalis lañ ci def dañu soxla ko mbaa ndam lañ soxla. nit ñi nga wax ba yéen ci. kii sa loxo. ñu toog ñu waxtaan dama laa soxla woon sax. bataay doo ko tëj tous les jours ma la ko tëj moo fa xale yi gën di ñëw. xool daa metti nag. ba déedéet dinaa ay nag jàmm. kon maa bëggoon nga jox ma jënd suukar koor nag. si ma ci koor lañ nekk nag. loo koy doyee. ah yow ko sa papa. dee na. sa yaay nag. dee na. sama njëkk bi nga xam ne sama wujj bi nga xam ne mooy sama njëkk nag. ba nga hôpital buñ kortee ba pare lay génn yow léegi loo bëgg. waaw man xaw ma sa benn mbokk de. yow maay sa mbokk wàcc na la daal sa loo ma ñaanal la. waaw mais yéen ana xale yi. xaj na paa moo koy yónni waaye xam nga paa moom daa la koy. si woo naa ko dina ñëw. waaye yow looy def nii. eh pour la ah ni lay def ba tam tooy. maa ngi koy xas de waaye affaire bi daal mais day dem. ñun ñu ay yambal. day yebaat ah yow dañ koy mën daal. ay tam de du gëtt na ñu yow. yow man damaa xiif sax gaawal waaye ñu dem añ. mais dëgg yàlla wul caabi yi tamit. xoolal caabi benn la. bañ na de. caabi sax bañ naa génn. mais lii ba léegi ci jéego. wuy sama nay. damm na. caabi damm na. ay waay. waaw mais man li ma jugee fii nii amoon sax benn auberge bu mag fii nii côté bii nii am na benn auberge bu nekk mais dem naa waa ji ne ma xaw ma dama fees xaw ma tegal ma ci daal lii de woo sa du ko gën. duñ jël duñ fas jom nag ñun ñu woor quoi parce que dañoo mujj a soxla quoi billaay sax bu waree lekk puuj paas yi rek affaire yi yàqu. yaa ngi am ak yow. man de wóoru nañ bàyyi am ak yow. léegi loolu la ñu wax. yaa ngi am saa yu ngeen di ay. est-ce que duñ dem resto. ñu xaalis yëpp jënd jaay nañ ko de. waaw xanaa fàtte ne ñoo duggee suñu xaalis bi wala nga faa yor la. ba léegi nañ dem seen kër bu ñu demee seen kër dinaa ko foofu sa néeg. pour yaat sa sax. moom dañoo am gan bu sopp. ñu dem lekk ko. kër de du solution de base tànn moom du mais boobu dafa ñàng trop. nañ dem seen kër moo gën. foofu du solution la ñu def instant bii mu ngi nii gis nga ko nañ dem kër ñu wax daal ñu ko benn par benn yoon daan ko suñu néeg ñu def. nit bàyyi ko daa soof mais kat sama bopp xam nga génne indi commandé rek. waaw ne nga woo ne nga ñëw ko ñëw